يا أيها الذين آمنوا آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. bokki jullit yi gannaaw ba ñu commencé suñu wax ci turu borom bi subhanahu wa taala sant ko moom mi nga xam ne moo ñu amal may ñu xéewal yi nga xam ne ci lañ nekk yépp di julli di sëlmal ci ki nga xam ne moom lañ yónni muy yërmande ñeel mboolem mbindeef yi ñeel mboolem adduna bi di suñ sang ba Seydina Muhammad ak waa këram yu laab yu sell yi di ñaanal ñépp yàlla ñu yàlla defal jàmm di ñëw tey rek di waxtaane mbir mu am solo te borom bi subhanahu wa taala wax mu nekk benn aaya boo xam ne aaya bu am importance la ci alquran mu ne ñi nga xam ne dañoo jub mooy koo xam ne da ngaa pare sa bopp jub lépp lu dëng nga tegee ko nële pare sacrifice sa dund gi yépp ngir yàlla doo nga tax yàlla mu ne ñooñu dañ leen di plus lan lañ leen di plus mooy njub lañ leen di plus dañ leen di yokkal ak njub ba képp ku leen gis nawloo leen duñ ci yem mais dañ leen di yokkal seen ak ragal yàlla kon il faut nga def effort boo xam ne mooy tax yàlla xam ne yow ku dëggu nga mu jox la plus boo xam ne mooy njub gi lay jox ak ragal yàlla boo xam ne da koy def ci yow te ñun ñëpp xam nañ ne alquranul karim mooy buumu yàlla bu dëgër bi nga xam ne mooy buum bu jub bi nga xam ne képp ku ci jàpp texe rek ngay mën a def ak moo xam ci àdduna la wala ci alaxira mooy fàttali gi nga xam ne moom rek moo ñu mën a fàttali li nga xam ne moo war ci ñun mooy yoon wu jub bi nga xam ne nii képp ku ko topp doo réer képp ku ko jëfee ñu fay la képp ku ko àttewoo maandu képp ku ci woote jubal ndaxte moom rek mooy yoon wu jub bi ci moom lañ jëlee aaya boobu noonu borom xam-xam bu mag bi tunisien boobu noonu nga xam ne firi alquran bu mag la muy ibnu ashur tahir ibnu ashur daf ne aaya boobu li muy firi mooy ñi nga xam ne nii yàlla dafa ubbi seen ak seen i dënd ci ngëm yàlla dana leen dimbale yokkal leen ak njub yàlla dana dëgëral seen ak ngëm def ko ci seen biir xol yi ba pare yokk leen ak ragal yàlla kon noonu la ko ibnu ashur leerale ay yooyu nag lim ñuy wax mooy képp koo xam ne da ngaa jàpp ab yoon moo xam yoonu xam-xam la wala yoonu ngëm yàlla la wala yoonu jëf ju baax la nga sonn ci lool borom bi subhanahu wa taala du la ci seetaan parce que kenn mënut a yeggale sa bopp fenn da ngay def 1 balaa ngay egg ci 2 bi yàlla yeggale la fi nga bëgg a jëm wala ci ni mu gën a yombee da ngay def A balaa ngay egg ci B bi yàlla eggale la ci Z mais kenn mënut a eggale boppam ci terminus bi mais ki la fa mën a eggale mooy borom bi subhanahu wa taala mais il faut mu xam ne ci yow dëgg goo xam ne pare nga pour def A bu xamul ci yow dëgg goo xam ne pare nga pour def ci A da lay seetaan kon il faut ñu dëggu ci pare pour def li nga xam ne mooy njëlbeen bi moo tax asxaabul kahfi yàlla ñëw di ñu seedeel aaya bi nga xam ne nii moom la ñu wax ñoom dañoo dëggu woon ci seen ngëm bañ leen bëgg a toroxal génne leen ne leen par force da ngeen di bàyyi diine jigéen xam ne nii moom ngeen gëm ñoom ñëpp dañoo pare ne buñ bëggee bàyyi diine ji nga xam ne nii moom lañ gëm dañuy gàddaay génn dëkk bi jaral nañu dee moo tax borom bi subhanahu wa taala tagg leen ci benn aaya ci suratul kahfi ne innahum fidyatun amanu bi rabbihim wa zidnahum hudan ñoom de ay jeunes lañ yoo xam ne dañoo gëmoon seen borom mu jaral leen lépp waaye bàyyiwuñ leen ñu neen parce que dañ leen a yokkal ak ngëm yàlla bàyyi leen fi ñu resté fi toujours ñuy fàttaliku seen histoire yàlla yóbbu leen ci këf ga ñu nekk fa lu mat 300 sana wasdaadu 900 ñetti téeméeri at ak lu teg mu dekkalaat leen wala mu yeeyaat leen ñu jug bañ ñëwee gis ne dëkk bi changé na ñoom lañ ca bëggoon am na ñu ne yàlla fi mu toll nii mun nga ñëw jël loolu nag li muy laaj mooy détermination boo xam ne da ngay xam ne yàlla moo la fi indi pour nga gëm ko jaamu ko kon maa ngi woo sama bopp di woo ñépp ci loolu leneen li mooy xare bi nga xam ne moo nekkoon alxandaq mooy ahzab ba nga xam ne yahud yeeg yéefar yi yeeg ñépp dañoo jug ne dañuy faagaagal jullit ñi tey il faut ñu jeex ñu ànd ak seen doole yu bëri ñoom ñépp ñu ñëw ba Medina fekk sahaaba yi waxtaanoon ak yonent bi Salmaanul Farisi daal di xelal yonent bi ne ko ñun dem fekkoon ne noon yi dañ ñoo waroon bëgg ñoo faagaagal dañ doon gas ak kàmb goo xam ne fas du ko mun a jéggi nit du ko mun a jéggi ñu def ci ndox ñu gas kàmb gu nganda goo xam ne kenn mënu koo jéggi ba mu wër Medina am foo xam ne foofu moom plan stratégie la boo xam ne kenn mënu faa jaar ñu am ñu fa taxaw di ko garder ba mu demee ba mu tar bañ xam ne fi mu toll am na ñoo xam ne sax commencé woon nañ doon caalit ci sahaaba yi parce que jàppoon nañ ne dee ñëw na ba mu taree ba yàlla xam ne dëgg lii ñii gëm nañ
borom bi subhanahu wa taala gëm nañ ne yàlla moom moo leen mën a sauver ci la leen yàlla sauver daal di jëlee fi yéefar yi daal di dellu ñoom ñëpp ñu daal di ñibbi yàlla borom bi subhanahu wa taala daal di wàcce al aaya ne wa lamma raa al muminuuna al ahzaba qalu hada ma waadana allahu wa rasuluhu wa sadaqa allahu wa rasuluhu wa ma zaadahum illa imanan wa taslima mu ne jullit ñi nga xam ne dañoo gëm bañ gisee couleur yi yëpp couleur yi mooy kuréel yi dajaloo parti yi dajaloo pour bëgg a ñëw faagaagal leen ñu ne lii la ñu yàlla digoon lii la ñu yenent bi digoon ne buñ ñëwee bu ñoo faagaagal yàlla dana leen fi jëlee yenent bi ne leen yàlla dana leen fi jëlee bu fekkee ne seen gëm gi nekk na lu dëggu ci yéen ba gëm gi dëggoo ci ñoom rek borom bi subhanahu wa taala jëlee leen fi ba pare ñoom ñu ne yàlla dëggal na lim ñu digoon yenent bi sallallahu alayhi wa sallam dëggal na lim ñu digoon lan la leen yokk nag mu ne dam yokku leen lu dul gëm yàlla bu mat sëkk te ñun ñëpp loolu lañ bëgg yokku leen lu dul aussi tam ñu jébbalu ci yàlla jébbalu gu mat sëkk te ñun ñëpp loolu lañ bëgg yàlla ñu ko yàlla defal parce que yàlla bu gisee ne ci yow lépp loo xam ne triche la dañ la ci yow lépp loo xam ne neen la ak loo xam ne kàcc la dañ la ci yow lépp loo xam ne ngistal la dañ la ci yow ku lay jàppale la kon ñun ñëpp dañ fexe lépp loo xam ne rëy la wala lépp loo xam ne triche la wala lépp loo xam ne neen la lu dul dëgg la nañ ko dindi ci ñun ba mu set wecc borom bi subhanahu wa taala rek jaral ñu ko taxte buñ gisee jullit ñi ni ñu arrière nii bu mu tax ñu découragé bu mu tax ñu jàpp ne borom bi subhanahu wa taala du ñu dimbale kenn ku nekk na corriger war sa bopp xool sa bopp est-ce que li borom bi subhanahu wa taala digle maa ngi ci wala déet bu fekkee ne man nekkuma ci naa xam ne li tax jullit ñi arrière man ci laa bokk parce que jullit ñëpp buñ nekkee ci li nga xam ne jafe na lool nag buñ nekkee ci li nga xam ne moom la borom bi subhanahu wa taala bëgg te yeneen bi digle ko coono gi ñu nekkee ñun ñëpp dana jug même bu fekkee ne lu ëpp ci ñun appliqué nañ li nga xam ne ni moom la alquran jàngale yeneen bi jàngale ko problème yu bëri dana jug ci ñun parce que 2% yi rek mun nañoo changer ñi des ñëpp kon yàlla ñu yàlla dimbale ba ñun ñëpp ñu jéem a taxawee li nga xam ne nii moom la borom bi subhanahu wa taala bëgg ndaxte yàlla nee na man kaana yuridu xarsal axira nazid lahu fi xarsihi wa man kaana nag yuridu xarsa dunya nazid moom adduna kese leer képp koo xam ne àllaaxira dong moom moo la tax a jóg adduna nga koy préparé yàlla dana la dimbale ba sa adduna baax mais itam sa àllaaxira mooy gën mais képp koo xam ne nag adduna keese moo la ñor sa adduna du baax te sa àllaaxira du baax mais nag boo jàppee ne sa adduna moom baax na parce que yaa ngi lu dul jeex am nga daraja ak yooyu noonu mun naa am dañoo xam sa biir dëgg-dëgg mais bu ñu xamoon sa biir dëgg-dëgg peut-être yaa ngi dund ay problème yu bëree bëri kon borom bi nee na aussi tam wa man yaxtarif xasanatan nazid lahu fiha husna bu fekkee ne yow da ngay nekk koo xam ne lu baax dong moo la tax a jóg di def lu baax loo def borom bi subhanahu wa taala gën a la ko fulal kon nañ leen di góorgóorlu bu baax a baax ci ngëm yàlla di góorgóorlu aussi tam bu baax a baax ci def li nga xam ne nii moom mooy lu baax ndaxte ñun ñëpp bëgg nañ buñ fi jógee ñu naan ah diw jógee ne fi kat waaye ku baax la woon ñun ñëpp bëgg nañ buñ fi jógee ñu ne diw ñu ne ah foo ko gis da daan muñ ñu ne diw ak a mënoon a saraxe ñu ne diw ak a mënoon a jaamu yàlla ñu ne diw ak a nekkoon koo xam ne ku doon wéttali jumaa ji la ñu ne diw ñu ne ana kooku moom ñëpp a ko kañ ci mbaax ak ci ragal yàlla ñun ñëpp bëgg nañ loolu mais kenn bëggul jóge fi ñu naan ak a mënoon a wax lu du dëgg ak a naafeqoon ak a bonoon te nit ñi nag même bu fekkee ne dañoo ñëw ci di la dëjël bu ñu seedalee lu rafet yi buñ demee mun naa am lu ñuy wax sa gannaaw du nekk lu rafet mais nag bu fekkee da ngaa def lu baax ba ñu xamee la kenn mënu laa seedeel lu dul lu baax kon nañuy góorgóorlu ci li nga xam ne nii moom mooy lu baax li ndaxte buñ fi jógee ñu mun ñu koo wóyal ñu ngi waaj a fàttaliku góor bu baax muy Cheikh Ahmadou Bamba ñi nga xam ne ñoom ñooy waaj a màggal ñëpp yal na leen yàlla yóbbu ci jàmm li tax ñu koy fàttaliku da doon def lu baax ñu ngi waaj a màggal laylatul katmiya muy guddik Cheikh Ahmad Tidiane Sharif li tax ñu koy fàttaliku da doon def lu baax ak ñeneen ñu baax ñoo xam ne ñu ngi ci adduna bi ñoo xam ne dañ doon def lu baax ñu leen di fàttaliku ñooñu ñëpp ñu ngi leen di tàgg ci lu baax ndaxte dañ doon def lu baax te kenn xamul kañ lañ fi jógee ba léegi ñu ngi leen di tàgg ci lu baax kon lañ leen di góorgóorlu ci baax yi yàlla ñu ci yàlla dimbale ñu ñaan borom bi subhanahu wa taala moom mi nga xam ne moom ñu noonu alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa mawlana muhammadin wa alihi tahirin ajmain mbokk yi gannaaw ba ñu santee borom bi subhanahu wa taala julliwaat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak waa këram
yu tedd yu labiya yokkute ci borom bi subhanahu wa taala mënoo koo am lu dul gannaaw ba nga saxalee sa ngëm yàlla gu mat sëkk ak sa détermination pare joxe sa bopp ci lépp ngir yàlla doon nga tax ndaxte benn nitu yàlla bu baax da doon wax ne man dama déterminé wu lu nekk def naa ko 40 ans ngir ma nekk koo xam ne damaa jub 40 ans maa ngi rey sama bopp di rey sama bakkan bi ngir rek am ak njub 40 ans yi ba mu jeexee ci laa doog a nekk koo xam ne ku jub la kon yombut il faut nga def effort boo xam ne da nga ciy sacrifice lu ne ngir nga nekk koo xam ne da ngaa jub keneen ci nitu yàlla yi ne man de jéem naa rey sama bakkan bi ci xiyaamul layl mooy naafila guddi lu mat 2 fukki at may forcer sama bopp ci naafila guddi waaye 2 fukki at yi ba mu jeexee bànneexu naa ci naafila guddi lu mat 2 fukki at aussi tam kon 2 fukki at yoo xam ne coono la doon daj pour mun a naafila guddi mais ba mu mokkee rek yeneen 2 fukki at yépp bànneexu la def digganteem ak boromam subhanahu wa taala keneen ci nitu yàlla yi ne man de jéem naa soigner sama làmmiñ bi ci yu bon yi muy wax ak yi nga xam ne jubul jéem naa ko soigner ay ati at avant may am résultat sonn naa trop mais ba ma amee résultat xam naa ne li ma doon def nekkul loo xam ne lu ma perte la ndaxte fi mu toll nii sama làmmiñ yu jub na kocc maa ngi koy sante borom bi subhanahu wa taala kon balaa ngay am li nga xam ne nii moom mooy pay ak bénéfice bi la yàlla dig il faut nga sonn ñun sax adduna bi fii balaa kenn di am loo xam ne ak pay la il faut nga sonn kon il faut nga def effort bi kon buñ koy caaxaane nañ koy def parce que boo ko defee ba borom bi subhanahu wa taala nangul la ko li ci topp rek mooy mbégte li ci topp mooy nga nekk nitu yàlla koo xam ne kenn dootu la fàtte li ñuy topp mooy nga nekk koo xam ne foo toll yaa ngi wéttalikoo ak sa borom te kuy wéttalikoo ak boromam fu mu toll day nekk koo xam ne dafay dund bonheur ci adduna bi balaa alaxira di ñëw mais nag contraire bi parce que sunna yi borom bi subhanahu wa taala noonu lay demee mooy ñi nga xam ne gëmuñ dara jàpp nañ ne adduna bi moom caaxaan dong ñu fi indi moo xam nag ñuy jullit ñoo xam ne gëmuñ dara jàpp nañ ne adduna bi caaxaan moo leen fi indi li leen boole ci liimaan ci islam ak liimaan mooy lan dañoo judd fekk seeni waajur di ay jullit loolu moo leen ci boole am na ñu bëri ñoo xam ne loolu moo leen boole ci l'islam nañ ko wax rek mais loolu moo leen boole ci l'islam tur bi ñu leen tuddee tur bu rafet la judd fekk seen papa nekk jullit seen yaay nekk jullit loolu moo leen boole ci l'islam mais lépp lu yéefar yi def dañ koy def lépp lu naafeq yi def dañ koy def yàlla nañ ci yàlla musal ñooñu nag kon ñoom ñooy yem ñoom ñooy yim atte yàlla nag da leen di bàyyi ñu nekk ñoo xam ne dañoo bon ñu jàpp ne ñoom alal ji leen yàlla jox wala daraja ji leen yàlla jox wala doole ji leen yàlla jox wala wér-gi-yaram gi leen yàlla jox ñuy jàpp ne seen ngóor la te xamuñ ne loolu natt la boo xam ne borom bi subhanahu wa taala da kaa teg seen kaw ngir seen bàkkaar yi di gën a bëri nga xam ne dootuñ ko mën a lay buñ ñëwee àllaaxira borom bi ne leen joxoon naa la doole loo ma ci defal joxoon naa la alal loo ma ci defal joxoon naa la kàttan loo ma ci defal joxoon naa la daraja loo ma ci defal bu ko defee doo am tontu li ngay def moom mooy perte yàlla nañ ci yàlla musal kon nañu xoolaat suñu bopp bu baax a baax ci mbir yooyu noonu parce que luy ñëw la borom bi subhanahu wa taala ne yéen ñi nga xam ne yéen a weddi yéen ñi nga xam ne yéen a yéefar yi bu leen jortu mukk ne man borom bi subhanahu wa taala dama leen a indi fii ci adduna bi ngeen di bànneexu ci lan ci alal ji ma leen jox ak moo xam doom la moo xam lu mu mën a doon ngeen di bànneexu jàpp ne yéen a ci nekk déedéet dama leen koo jox ngir lan ngeen yokk ci ay bàkkaar te bu alaxira da ngeen am mbugal mu doyati kon bu kenn jàpp ne moo xam ngay jullit boo xam ne da ngay caaxaane sa diine wala ngay yéefar wala ngay naafeq jàpp ne lépp loo am yow mun na laa muccal keroog bés benn ci déedéet dañ ciy bàyyi xel bu baax a baax beneen bi dañu dem ba jàpp ne dañu dem ba nga xam ne lu leer naññ seen kanam dafay lëndëm ci ñoom ñu ne la lii jumaa la nga ne déedéet lii du jumaa lii daal ab benn bantre la parce que yegg nga ci mbeew foo xam ne fa nga yegg gis loo xam ne leer na naññ sa kanam nga weddi ko borom bi subhanahu wa taala ne képp koo xam ne yàlla moo la réeral kenn mënu laa gindi yàlla ñu yàlla musal ci mu ñuy réeral te yàlla ne danaa leen bàyyi nag ci seen mbeew gi ba bés penc ma fay leen kenn ku nekk li nga xam ne nii moom la jëf borom bi wax ne ñi nga xam ne ñoom ñoo gëmul allaaxira ñu ñoo leen taaral seen jëf yi nga xam ne nii moom la ñuy jëfee àdduna mais nag buñ jàpp ne fa lay yem de buñ ñëwee allaaxira dana nekk lu doye di ci ñoom ñu ngi bég trop ci àdduna bii nii jàpp ne ñoom ñoo ci nekk
waaye seen xol yu feebar la te dañ koo war a fekk te danañ ci yokk ay feebar te buñ dee seen yéefar gii nii borom bi subhanahu wa taala dana ko digaale ak ñoom. kon mbokk yi alquran ji fi nekkoon moo fi nekk ba léegi alquran jooju nag ñan la mën a dimbale mooy comme ñi ma ko commencé woon ci aaya bi allazina tadaw zaadahum hudan ñi nga xam ne dañoo pare am détermination pour jëfe ko ñooñu noonu alquran da leen di xettali parce que da leen di wan yoon. ñi nga xam ne nag ñoom ñoo koy sàggane teg ko fële alquran mënu leen a dimbale. alquran ki muy dimbale mooy koo xam ne da nga am détermination jëm ci moom da lay dimbale wan la yoon wi. ñi nga xam ne nag jëmuñ ci moom amuñ détermination boobu noonu alquran du leen dimbale. charia bi fi nekkoon aussi te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal ñu ko charia boobu moo fi nekk ba léegi. kon li nga xam ne nii moom la saxaaba yi defoon ba réussir ci dëgg la mënuñ faa yegg mais buñ góorgóorloo ba ñun ñëpp kenn ku nekk ci ñun mën a am 10% donte sax bëri na bu boobaa góorgóorlu nañ lool waaye nañ góorgóorlu ba kenn ku nekk ci ñun mën a am 10% ca noonu saxaaba yi meloon. ndaxte buñ ko defee ñaari pay la ñoo am benn bi mooy pay boo xam ne pay maanawi la pay maanawi mooy la mooy sa xol bi dafay féex parce que xam nga ne yow mii kat li nga def neex na borom bi subhanahu wa taala da ngay am dalu bakkan da ngay nekk koo xam ne say mbir dafay réussir mooy tawfiq da ngay am tawfiq loolu laal rek dafay noy loolu xaritu yàlla kese moom moo ko mën da ngay nekk koo xam ne yàlla da lay yombalal lépp loo xam ne jaamu yàlla loolu mooy jaza maana bi dafay am aussi tam jaza hissi fay koo xam ne lool buñ ko laalee dañ koy daj mooy lan sa wërsëg dafay yaatu yàlla da lay may gudd fan yàlla da lay may ak njub yàlla day defar say soxna fekkee jigéen nga yàlla day defar sa borom kër yàlla day defar say doom ak leneen parce que da ngaa xaritoo ak borom bi subhanahu wa taala. mais contraire bi mooy lan ñi nga xam ne nii dañoo sàggane li ma doon wax sànq ñooñu aussi dem dañu am ñaari pay benn bi pay maanawi la benn bi pay hissi la. pay maanawi bi mooy saqaa'ul qalb da ngay nekk koo xam ne sa xol bi moom du xol bu torox ngay am parce que xol bu torox mooy lan xol boo xam ne mënta yem ci benn mbir toujours yaa ngi ci lii toujours yaa ngi ci lii te doo am li nga xam ne mooy saada doo am li nga xam ne mooy bonheur ci àdduna sa xol bi dafay xat da ngay amee problème foo mun a toll. jaza hissi bi nag mooy saqaa'ul jasad sa yaram bu lompañ lay doon da ngay nekk koo xam ne fu ñu la gis yaa ngi topp ci bànneexu àdduna yi jàpp ne loolu moom moo lay sauver doo am abadan doo am saada bu ñu jàppee ne am nga saada sax amoo saada. te aussi tam boo delloo ci borom bi subhanahu wa taala xanaa ñu ñaan yàlla jéggal mais tam dana ko digaale ak yow moo tax toujours ñuy jéem a appliquer aaya yi di ko jéem a jëfe ndaxte nekk na ci loo xam ne nii moom moo ñu mun a sauver. ñu dem ci ñi nga xam ne ñoom ñooy ñi positif ñi nga xam ne ñoom ñoo taxawee ni borom bi subhanahu wa taala di jàngale ci alquran ak ahadisa ni jëm ko defee ndaxte borom bi subhanahu wa taala aussi tam waxaan na wala wa iz ta'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum bu fekkee ne borom bi subhanahu wa taala moom moo wax lii ñu gëm ko kon nañ ko jéem a jëfee mooy borom bi nee na bu fekkee ne yéen da ngeen a jug pour sant borom bi subhanahu wa taala sant borom bi nag ci lépp lay doon jaamu yàlla gi ngay jaamu yàlla sax na nga ciy sant yàlla ndaxte bu la ko yombalutoon doo ko mën njub gi nga am na nga ciy sant yàlla bu la ko yombalutoon doo ko mën ak lépp loo xam ne xéewal la gu la yàlla jox na nga ciy sant yàlla ndaxte bu la ko xéewalutoon doo ko am gàllankoor problème boo am nag na nga ko muñ ndaxte loolu moom moo war kon la in shakartum la azidannakum mais nag wala in kafartum inna azabi la shadid bu ngeen weddee yàlla weddi borom bi subhanahu wa taala sama mbugal lu taratar la te ñaari côté yëpp nag lay amee day am ci àdduna avant àllaxira te yàlla ci yàlla musal kon yàlla ñu yàlla defal jàmm ne borom bi subhanahu wa taala rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab ibadallah yaqulu Allah fi kitabihi al-aziz inna Allah ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun qumu ila salatikum yarhamukumullah. يا